Wow, dama ñëwoon ndax Ibrahima ni mu tollu ci ties ni mu tollu ci diiné ji tollu ko ci yoonu mourid boole ci ñu boole ñu Serigne Mohamed Mustapha Lakram Bakay woti dembu Touba ni nako fi téewal mo taxone mënuma wona baña ñëw banen bi man na ni ap université populaire la woon bo xamné ay boromi xam xam ay jangale kat yu magamak ñu waxtaan ci bir réew mi waxtaan ngir jamm mëna déllu ci réew mi ma amone mbékté lool bokkon ci waxtaan woowu nga xamanteni liñu ci jublu rek moy jaar ci ay yoon yo xamanteni buñu ci awé Sénégal dina déllu ci réew mi waaw mom lay wax toujours ni société civile jambar lañ lool cadre unitaire de l'islam au Sénégal jambar lañ waye japp na ni amna lu dess ci sen digey li ci dess moy gis nga pouvoir politique bu fekke da fay jëfëndiko doole di jëfëndiko fitna di tek askan ak ay opposants lo xamanteni teggul ci yoon je pense que c'est une responsabilité ñom ñu fatali pouvoir politique bobu niko dafa wara teggu ci deug dafa wara teggu ci njub dafa tegg wara teggu ci mandu waye so ñewé ni jamm lañu bëgg rek jamm lañu bëgg bu opposition bi yé fitna bu kenn yé fitna ca ñom ñi yé fitna xam nañ leen wax nañ fi mois de mars mais li nga xamanteni waxuñu ko ce qui est à la base du mois de mars li waral mois de mars moy injustice moy ak njubadi moy ak jaay doole je pense que ni li doon gëna jappandi liguey cadre unitaire ak société civile moy di fatali pouvoir politique niko na teggu ci yoon na teggu ci deug na atti ci deug na atti ci mandu buñ ko defone rek japp na ni jamm yi ñi wut dina gëna yomb